Production le Don King de l'arène sénégalaise nee na le 1er janvier Balla Gaye 2 à Boy Niang le face to face Guédiawaye Pikine waa Guédiawaye ne ñoo yor lamb ji waa Pikine ne ñoo fi teg tànk waa Guédiawaye ne Balla Gaye 2 ñoo la yabal Pikine dugal Pikine Balla Gaye 2 jaar Icotaf Balla Gaye 2 jaar Rue 10 Balla Gaye 2 jaar tali bu mag Balla Gaye 2 jaar tali bu bees gars yi naan ko Balla Gaye 2 dinañ la tëbali gars yi naan ko déet Balla Gaye 2 waa Boy Niang dàqi ko waa Ama Baldé dàqi ko ma ne le combat du premier. jërëjëf mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen siyaar mbokk yi ñu amaan mbégte tey ñu teew fii Thiaro yi jël si Cheikh fas yéene waxtaan ak moom ci combat Reug Reug MMA bi nga xam ne passé na macha allah ñun ñu ko ciy félicité ñun sénégalais yëpp. parce que yaakaar naa ne drapeau réew mi la demoon porté ko dem fële wax dëgg yàlla def fa jaloore ju rëy ñu koy félicité bu baax a baax comme ni ñuy félicité Lions yi rek lañ koy félicité parce que Lions yi bi ñuy dem drapeau réew mi lañ porté moom aussi tamit ba muy dem demul pour intérêt personnel am intérêt général la woon yaakaar naa ne réew mi moo soxla woon mu jongante am ndam lu rëy ci kaw adversaire am mais tamit combat bu yàgg te metti mu wone yëfu ngor yëfu garmi comme yëfu sénégalais rek comme gaynde sénégalais rek macha allah ñu koy félicité bu baax a baax moom Reug Reug fas yéene na noo waxtaan ak moom aussi tamit ci la 5 mars bi yaakaar naa ne fan yi passé gis ngeen côté Guédiawaye jëli nañ leen amal ak ñoom waxtaan ku ci mel ni Lirou Diane ku ci mel ni ki nga xam mooy Badara bu Sa Thiès moom du leen may dara ku ci mel ni Sa Thiès aussi tamit ndi mbi ligi mayu leen dara ñu fas yéene waxtaan ak moom yaakaar naa ne loolu mooy tënk waxtaan bi dañ koy nuyu bàyyi ko mu nuyoo mbokk internet Gaston Production bu ko defee ñu dugg ci waxtaan waaye mbokk yi di leen wax ne leen comme li leen waxoon rek yokk leen abonné yi ñu ànd ak yéen liggéey bi jëm le 1er janvier yaakaar naa ne faaw abonné yi mën a bëri bu ko defee liggéeyu 1er janvier bi incha allah ñu mën leen a jox lépp maa lay siyaare bu baax a baax di la bëgg. waaw bisimilah moo doon te ginnaaw bi ñu sant yàlla julli si yonent bi ñu ngi sant suñuy ñaari waajur bu baax a baax di sant waa Sénégal yëpp di baalu ñëpp àq di baal ñëpp àq di ñaan yàlla réew mi yàlla na fi jaamu yàgg di ñaanal kilifa diine yeeg kilifa aada yi ñëpp xam nga di féliciter rek si combat MMA bi mu jóge di ko ñaanal yàlla moo xam li mu bëgg yàlla na ko suñ borom defal mu doon li gën ci moom li muy séntu rek yàlla dem ba may ko si lu kawe njortam ci barke alxuraan di encourager suñu Lions yi di encourager suñu bopp xam nga di wax ne que ne sport noonu la rek tey da ngay am suba nga ñàkk comprendre nga amaana nag samedi bi kontaan nañ si combat MMA bi après dimanche bi xam nga neexul waaw ji ne ceer la xam nga mais c'est la vie loolu ak àdduna ñoo ànd xam nga di wax ne tamit nañ gën a defaraat rek xam ne réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk ku jóg pour wax tamit defar rek moo la tax a jóg xam nga ñu defarawante waaw di ñaan yàlla daal réew mi jàmm yàgg fi daal di nuyu waa Thiaro yi bu baax a baax xam nga di nuyu waa Joal di nuyu dëkk yi nga xam ne ñu ngi ñuy jàppale ñëpp ñu ngi leen di ñaanal jàmm bu baax rawatina waa Thiaro yi ñoom ndeysaan combat bi dañ kaa bëgg ba nga xam ne wallaahi xam nga yow da ngay dem sax ba ndeysaan da ngay doo xam sax ndeysaan billaay doo xam sax fi ngay taxawee xam nga dañ lay woo di la motiver xam nga li ma lay expliquer bëgg combat bi nag wallaahi mu doon ñoom luñ bëgg te xam nañ liñ bëgg te incha allah dinañ leen ko andil bu soobee yàlla. macha allah xam nañ li ngeen bëgg di ngeen leen ko andil lool ci kanam tuuti nañ ci xuus waaye Cheikh Ndakaaru ak ni mu neexee te yow dëkk bi daal mënoo cee toog luy sa problème Cheikh del toog ci dëkk bi Ndakaaru neex na. waaw Ndakaaru neex na nag waaye daa fekk ne man dëkkuma Dakar xam nga waaw man moom xam nga rek maa yoon Joal comprendre nga waaw Joal laa dëkk nag daa mel ni foofu laa gën a miin. li ma jaaxal MMA bi moo la yóbbu wala 5 mars moom xaajagul sax bay ñëwagul. non sax du lool sax xam nga mais des fois tamit day am yoo xam ne say yitte personnel lay doon xam nga mu doonoon luñ doxi di jéggalu nag moo du ànda wallaahi di jéggalu journaliste yi nga xam ne ñoom ñëpp amoon nañ yéene pour ñu def interview xam nga dañ lay woo di la woo ba mu jëntal gi sax dañuy foog ne yow da ngaa bañ mais tamit nañuy comprendre ne des fois jamono day njatt nit parce que tey lu yomb doomu aadama rek jafe na doomu aadama xam nga mais nañuy comprendre te xam ne ñun ñoo bokk milieu bi yaa ngi dégg affaire yi moom ku mu nekk sa wërsëg rek bu soobee yàlla di nga ko def xam nga parce que fii loo gis rek dafay jeex man rafetal rek laa xam
parce que tey jii nii am na tey samay morom yoo xam ne buñ sañoon chaque jour si di ñëw di leen jël du dëgg kon nag tey bu la yombee ba nit ñi di la woo di la ko wax comprendre nga su ma sañoon ñëpp ku ma woo rek damay disponible mais day am loo xam ne tamit des fois jamono da lay njatt maa ngi jéggalu ñëpp di leen jéggalu bu baax a baax di leen wan ne tamit ñoo bokk yoon bi te comme affaire yi jeexagul ñun ñëpp xaj nañ si daal. macha allah ah waaye macha allah fan yi moom communication foo jànge ah non areeraat laaj maa ngi wala waaw daa mel ni waa areeraat laaj maam yi. macha allah léegi nag ñu dugg ci la 5 mars fan yi passé gis nga ma jëli Sa Thiès du ma ne la wax na la lii du ma ne la wax na leen lii parce que li mu wax yéen waa Thiaroye yi yëpp la ko boole mais nag lépp teg ko ci sport pour teg ko ci dooleem teg ko ci gëm-gëmam pour le 5 mars mu am fu mu jaar ak yéen. waaw le 5 mars moom incha allah xam naa ne moom kiy bëgg-bëgglu ak ki bëgg mënu ñoo yem xam nga. xam naa ne moom bu nekkee bëgg bés bi rek ñun ñoo ko gën a bëgg 70 000 fois wallaahi azim ñun ñoo ko gën a soxla bés bi te incha allah le 5 mars billaay dina xam ne ñoo ko gën a bëgg. Cheikh Cheikh le 5 mars parce que moom nee na moom li ko déranger lenn rek mooy que dan na ko rëg-rëg lii rek la man te moom nee na moo ko gën a xam ñi ko koy wax. non loolu moom doomam moo ko conseillé. kon kay jeex na xale bu ndaw ne la papa lii la waaw xam nga waaw mais tamit comprendre nga amaana tamit moom mun naa bañ a xam mais potu ndaa buy tànk moo mën a xam ndaalu fees comme moom tànkagul nag xam nga lu lay expliqué du mën a xam li rek mën ak li mu mënul mais le 5 incha allah wallaahi dina xam ne c'est l'exception qui confirme la règle. cey déggal ma waa baax na aja rek mais ba tey dañuy ñëw ci ay biiri question yaakaar naa ne liñ ko laaj mu tontuñu ko. nee na tey maanaam seen rythme bëre sax xaajul bay bokk parce que yéen kàkkatar ngeen xam nga kàkkatar ji koy kàkkatar di yoot ba def li mu bëgg. waaw mais lu waaye gàtt dégg-dégg xam ne sëñ Fallou fi ne woon tepp gën yu réet nag. c'est bon sonal ma lépp bu dégg olof tepp gën yu réet de waaw ñun nag foofu rek lañ ko natt rek comme ñun dañuy yoot waaye daal li ma la mën a xamal ba xamal la ko Modou Anta oto ko gën a gaaw te am nay frein. waaw kon jàmm vitesse yi bokkul de. parce que bu ngeen dee def longue voyage nga xam ne vitesse yi bokkul. waaw mais daal oto lu mu daw bu dalee si miir dina taxaw te kenn du ko ne taxawal. ok man daal li ma koy wax benn affaire la. waa Géejawaay moom bu yeboo lu ñu am na jar ay seen. seen comme. ay seenu tànk niñ defoon Kunta Kinte. man nenn ma. waaw nañu seene tànk yi de ñiy jàpp fii si cumbukaay bi. bu leen neexee sax ñu jox ko supporter yi pour mu bañ a maamu bés bu mu maamee moom si àdduna dootu ko defati. moom kay nee ndox du bàyyi yoon. wallaahi bu mu maamee dootu ko defati. parce que nee na sekkut ak yéen ay bëre 5 minutes parce que Reug Reug dama ko jëlan kër Père Gasson. mu ne Sa Thiès tapet moo tax muy bëre ay 1 minute 2 minutes. da kaa bëgg a weer bëreloo ko ba mi-temps Sa Thiès nee na sekkuma sax moom ak 2 minutes bay mi-temps. waaw loolu yëpp mën naa nekk de waaye moom moo la gën a xam ne ay mbokkam sax duñ ko maamuloo. su maamee moom jàppal ne jour boobu le 5 mars. waaw histoire lay doon si moom jour boobu lay bàyyi maamu. moom ni mu doon bëre moom ndox du bàyyi. wallaay jour boobu la koy bàyyi. Cheikh daa mel ni yéen da ngeen a umpale Sa Thiès. mooy ki umpale rek man xam naa lool. bëreetu Sa Thiès amateur yu bëri dañ ne première bëreetu Sa Thiès mbër bu ko mënta tenir doo ko daan. waaw mais xam nga benn affaire da ca am moo daan da rek maanaam. Franc da kaa daan Franc fekk boobu muy jat quoi moom bi muy jat pour dóor ko Franc mbas ko non Franc da kaa mbas dafa xëccu nii rek dóor dem Franc fàqat ko wër ko ndombo. waaw Demba Diop la woon Demba Diop léegi bi ko Franc defee noonu ñu ñibbisi ñu tëdd mu ne ma seex ma ne ko mu ne ma xanaa xamoo ren laa nar a bëri drapeau ba sonn xam nga ma ne ko lu tax mu ne ma gars yi foog nañ ne saaxee moo may daan jamono ji ok saaxee moo may daan xam nga. léegi ñu dem Iba Mar am benn gaayen rek di am ku muy bëreel. léegi ma taxaw nii waa ji muy conseillé kook si séeréer quoi mu ne ko kii da nga koy song perturbé ko attanul rythme yu gaaw yooyu. xam nga mais rek lamb yooyu mën naa leen ne bërewu si combat boo xam ne mën na 3 minutes. bëreet nga saaxee ko mu sànni la dem yoonam. xam nga kon maanaam nit ñi seega daa am benn différence bu si am muy lan rek soo xoolee bu njëkkoon ni mu doon bëree sax da kaa changé comprendre nga parce que tey jii ko wax danaan rek du jàppee sa ngemb bu defee nii rek da doon bëre ba làmb ji jeex sax du daan nit si ngemb du jàpp ngemb
xam nga parce que tey jii ki nga xam ne champion d'Afrique la CEDEAO amul jàpp ngembu amul jàpp ngembu du dëgg kon tey jii bu ñu jël naan ay lii la mëne wala lee la mëne wala lii la mëne nee na maanaam doom ji amaana xale la nag. luy xale la amul xale de xale ak mag. xam nga doom ji wax xale la xam nga daa judd si ginnaaw mbay. gisuñu mbay mi. xam nga yaa ngi comprendre kon maanaam man walaay man su toogee sax naan rek lii la man wala lee la man sax man ay ree daf may jàpp parce que damay xam ne kii mu ngi bëre kum umpale. ok mais si biir làmb dañu gis ne Sa Thiès mbër wër na ko ndomb mu génn si mbër ngomb na ko mu génn si mbër jàpp na tànkam mu génn si juumee ne nu ci biir làmb te ay ndaanaan ci biir ndaanaan yooyu la doon juum di leen daan est-ce que Sa Thiès mu ñëw deful erreur aussi tamit du risque ci yéen. mais gëmoo ne rek li ko mbër jekku si làmb jekku ko Sa Thiès. ok waaw loolu de am na moom mbër wër na ko ndomb. ah waaw Mamadou Ndiaye ku ko dàq bëre si làmb ji daa yëkkati rek ba teg ko fii de sànni ko wër ko ndomb. Iba Mar la woon usine doole si moom la fekk baax. comprendre nga kon maanaam nit ñi bu ñu fàtte lool c'est que bëre du lu nit di programmer Sa Thiès man gëw ma ne maanaam dañ naan ay bëreem il faut muy juum non bëreem fa la toll. fan la toll. si muy juum. comprendre nga maanaam des fois day limité wu ndax bu ko leeroon ne action bi bu ko defee lii moo ko ciy fekk du def loolu te xam nit di nga nekk si benn affaire mooy bëre arène rek su ko neexoon tey mun naa ñëw maye tànk yaa ngi comprendre soog a commencé bëre mën naa maye jàpp ngemb soog a commencé bëre mais nit il fallait que ngay sécuriser sa bopp xam nga lu tax parce que combat arène du combat simple. arène nit di nga ko man fuuf mu daan la. yaa ngi wax sport nag. comprendre nga maanaam kon nag tey looy def. parce que Sa Thiès maanaam defet defu ko dara moo tax muy bëree lu ko neex. Si parce que ki nga xam ne tey jii nii maanaam soo daanoo am na lum lay def psychologiquement da lay sonal comprendre nga. wuute ak ki nga xam ne bu daanoo tey suba du ko def dara. xam nga mais tey bu la leeree ne yow boo daanoo am na lu muy def si yow looy def di nga ko teg ci yoon. macha allah mais nag buñ dee xool Sa Thiès ci ay moromam moo ci gën a néew ay defet parce que ay moromam mooy ñoom guy gi mooy ñoom Boy Niang mooy ñoom ay Ama Balde consort googu noonu te yaakaar naa boo dee xool côté boobu moom Ama ay moromam ñoo ci gën a néew defet. waaw loolu moom dëgg la moom ñaar rek la ñoom ndaanaan la de. waaw loolu moom dëgg la loolu moom kenn du ko bañal ku néew ay defet la quoi. waaw ak bii muy ñett incha allah. maanaam fan ngeen ko teg parce que laaj naa ko ma ne ko Reug Reug nee na da nga dem xaw ma fan wut fa yetu gumba xaw ma mu ne da ngeen a dox ba dugg këram te biteel bi leen di daan ci këram lay jógee ngeen sotti ko mu daan leen. waaw loolu yëpp mën naa nekk waaye nag na xam ne seq na ak ay nitu làmb de. ay nitu làmb. waaw. ok nitu làmb maanaam li muy undu daa bëri. ay nitu làmb la ko seqal parce que xam nga lu tax ñun gis nga nit léegi daf ñu ko doon wax. soo waxee daf naan maanaam nit looy def. te mënoo see am expérience mënoo see tirer leçon. mieux vaut nga bàyyi ko. comprendre nga te mun naa ne ñun ñooy ñi nga xam ne seul mbër. un an ferme dañ ko doon tegle bëre samedi dimanche lundi ñun bu nekk gis nañ ko. xam nga waaw bu nekk gis nañ ko. voilà bëri ngeen ak modèle bu ne. bëri nañoo ak modèle bu ne. mais ci biir modèle yi ngeen doon bëree loolu lit simple la woon bëri ngeen fajar bëri ngeen 7 heures du matin bëri ngeen 6 heures du matin heure bu ne bëri ngeen ko mais bëri bi daa ànd ak coup boo xamante bi nii kaane lay doon. waaw mais ki nga xam ne dañ koy tëj muy dóorante yi si kaas kooku maanaam amul jàpp amul dara kooku bu demee bay xalaat ay coup mbër te moo bàyyi bëre. ok macha allah tey bu fekkee ne tey da nga may defal sondage ci état de forme actuel bi Reug Reug toll ak bi Sa Thiès toll lan ngay wax parce que Sa Thiès umpale woone jël nañ ko Gaston production gis nga image am gis nga ko muy seetaan match yi gis nga image am Reug Reug gis nañ ko aussi tamit mu sumee actuel nan ngay tiire ci ñaari forme yi. non foofu moom pour dire vrai mënu maa tiire ndax xam nga lu tax quoi qu'on puisse dire rek lafañ moom borom mbaam lay faral du dëgg. man nag diggante combat Sa Thiès waaw uude la xam nga lu ma mënumaa seere si bëy bi xam nga te tamit benn affaire da am tey man mënumaa toog combat Reug ak Sa Thiès ma siy doon expert boo xam ne da ngay tëj waxtaan bi quoi. damay nekk foofu noonu naan non kii nii la ma ne kii nee la ma ne kee nee la ma ne comprendre nga
waaye daal li ma la bëgg xamal ba bëgg la kaa xamal mooy le 5 incha allah bés buñ tëjee arène nationale. dina bëgg mu jeex te du jeex de. macha allah dina bëgg mu jeex te du jeex yaakaar naa ne ñi ngi ci cëppaandaw gi ñoom aussi tamit seen i kaddu faral nañ di ci wax nee nañ combat bi mystique rek ci ngeen ko teg parce que mystique passé wul maanaam tey ngeen jël Sa Thiès dem ba yaakaar ne jekki ngeen doog a ñëw jël combat bi. non loolu moom dama ciy wax gis naa ndeysaan kenn wax si quoi muy laax comprendre nga bi nga ko jëli jee. kan mooy laax. laax mooy ki doon wax ak Badara ne xaw ma rëg-rëg moom xam na rëg day ñëw si sëriñ naan yàqal ma diw defal ma lii xam nga maanaam gis nga nit sooy wax da ngay wax sa aqulaay taala. mais kooku du ngeen ay mbokk daa mel ni moom lim expliqué. non duñu ay mbokk comprendre nga nit sooy wax da ngay wax sa aqulaay taala parce que tamit quoi qu'on puisse dire lamb day jeex. du dëgg beneen bi si topp mooy tey nit ku nekk rek. war ngaa sóolaale ëllëg ma si profité di jaale Ramdaan xam nga di ko jaale waa parcelle yëpp di ko jaale suñu bopp ndax si ñun la bokk waa axlu làmb lañ wax dëgg neex yàlla ku yaru la xam nga tey làmb day jeex am na foo xam ne bu fa tollee Sa Thiès du la fa fekk rek du la fa fekk yow rek yaa xam nga tey man bëgg lu neex rek du tax ma wax loo xam ne du dëgg si Sa Thiès wala xamaluma ko Sa Thiès comprendre nga kon moom tamit bëgg lu neex Sa Thiès bu mu tax mu wax loo xam ne du dëgg. ay preuve la ma wax kat. non déglu ma rek man maa ngi ñëw. làmmiñ moom du lekk moroomam te ñorul du dëgg. tey moom am na fu ñuy daje. moom andiwuñu fa. comprendre nga ñun xamuñu ko ñun biñ demee fekk jiwuñu ko moom moo ñëw kër gi ñu nekk mu fekk ñu fa di nuyu au passage waa dëkk boobu yëpp parce que ñu ñuy jàppale lañ. ñun waa laax taxul ñun ñu xam ñooñu. du dëgg tey ñun dañ doon toog yaa ngi comprendre moom moo ñu doon ataayaal wallahi azim li may wax bu dul dëgg moom na ma ne du dëgg. ki waxoon ci micro bi barki Seydina Muhammad rasulillahi moom moo ñu doon ataayaal duñ toogee dañuy waxtaan parce que lan ay nit lañ. comprendre nga mais ñun la ñuy dem ci biir néeg paaba di wax. ñun mësuñoo wax ak koog mu toog fekke ko. comprendre nga kon maanaam. moom bu mu nekk di wax parce que am na loo xam ne nii tey moom mu ngi ko fa doon wax su ma toogoon wax ko fi damay tas diggante te loolu daraay àdduna jaru ko. loolu musiba la non si xam nga li ma lay expliquer juste que maanaam ni mu waxee rek foofu laa ko bëgg a tontoo comprendre nga dama koy leeralal rek ñun bu dul kër googu ñun mosuñoo dox ba dajeeg moom fenn man maa ngi ak numéro am. comprendre nga parce que dañ doon toog ñun xam nañ ne géejawaay la far. xam nga moom dañ doon toog suñu waxee danaan man Balla mooy sama mbër Balla dafa baax di wax si Balla lu rafet. xam nga kon nag tey bu mu ñëw ba fii nii maanaam combat bi tax fii ku nekk ñun gis nga maa la benn affaire moo danda ñun dañoo libre xam nga ni ñu libre fii àdduna ku bëgg a sonn yaa sonal sa bopp fii ku nekk yaa moom sa bopp am nga droit far fu ko neex moom fa mu gisee boppam foofu la war a far man maa ngi nii dëkkuma Caaroy man Joal laa dëkk te pourtant dama faa bàyyi ay mbëru Joal de ànd ak rek li ma gëm na mooy lan yàlla moo ñu boole comprendre nga moom fa mu dëkk sori na mais yàlla moo ko booleeg Sa Thiès ñun combat bi du tax ñu ne ko non laax doo ànd ak Sa Thiès wala doo def lii ñun buñ ko defee sax kon moom mu ñàkk fayda mais nay wax dëgg rek te yàlla tax juste loolu laa koy wax xam nga di souligner beneen affaire muy lan ñun Khadim Ndiaye suñu papa la Khadim Ndiaye waaw il faut ma wax la benn affaire boo xamul Khadim Ndiaye ak rek du làmb moo leen boole du làmb moo leen di tàqale tey làmb bu jeexoon Reug ak Khadim Ndiaye dañuy continuer ànd parce que xam nga lu tax du ñu ay dëkkandoo de ay deret lañ yow soo xoolee Caaroy mooy seul écurie bi nga xam ne ñëppay summeeku ngembu nga ni diw ak diw ñoo bokk maam diw ak diw seen papa yee bokk diw ak diw seen nijaay yee bokk kon xam nga ne loolu maanaam du ay affaire de làmb affaire de famille la parce que tey jii da ngay gis écurie kii day dëkk fële kii dëkk fee kii dëkk fee Caaroy tey boo doon dem nii da ngay romb buntu kër mbër diw buntu kër mbër diw kër mbër diw kër mbër diw kër mbër diw ba keroog ngay jeexal Caaroy xam nga kon famille lañ yaa ngi comprendre lamb day jeex lii nii benn tàkkusaan la rek après Reug ak Sa Thiès buñ paree lu ñuy wax kii ku baax la sama doom nday la moo ma may xaalis bu dul woon ak moom patati patata mu jeex mais yéen da ngeen a yor famille waxante lu ñaaw jaru ko xam nga fii ku si nekk da nga am devoir boo xam ne da nga ko ameel say doom ni la ko sa papa liggéeyale ba foo tourné di bëgg ñu naan kii doomu diw la xam nga kon nag loolu ku si nekk rek
am nga devoir boobu noonu entre say doom te internet lu ci xas ba dugg rek du dañati xam nga kon nag tey jii nii imaginer li ngeen taxaw waxantalu ñaaw suba jot ñu tàgge la kooku nga war a taxaw seede si moom looy seede doo dem sax kay dem këram de non xam nga li ma lay expliqué kon nag fii lii mënut a weesu làmbu wallaahi azim ñun gis nga moo daan tax billaay fi gars yi teg combat bi sax ñun teguñu ko fa barke alxuraan parce que xam nga lu tax Reug moo man kudul Sa Thiès waxuma la Sa Thiès de ay Badara yooyu ñu ngi koy jay naan ko c'est-à-dire seega xam nga li ma lay expliqué yaa ngi comprendre mais Badara si boppam moom su doon teg xaalisam du ko teg si Sa Thiès li ngay wax Badara kay nee na ma yow li ngay wax dëggal ko rek moom nee na teg bi amul problème moom mën naa jël xaalisu boppam teg ko xam nga li ma lay expliqué barke sëñ Tuubaa xam nga li ma lay expliqué yaa ngi copé ma fit yaa ngi comprendre ma fit tamit moo la gën a xam ne moom du man garaawul man mën naa teg ak ñoom ñëpp moo daan tax wallaahi azim garaawul ay le 5 mars comprendre nga. xam naa ne bu ñu demee ba arbitre bi Sa Thiès nekk ci biir géew bi ñu xool leen. ku tegoon xaalis damay ragal nga rocceeku jël. kenn du ci man de du ma rocceeku. wallaahi azim du ma rocceeku ndax xam naa ne moom Sa Thiès rek nekk tiib mooy tey lamb ji jeex na moom moo la ko gën a xam. non loolu kay leeru Sa Thiès nag. non Sa Thiès la ko gën a xam xanaa moo nag moo daan pour ñu waxtaan dëgg te yàlla tax. gi nga Sa Thiès gaa yaa koy jéem a bëmax nii rek mu koy léséral mais Sa Thiès moo la gën a xam ne moom ñemewul sax ki muy bëreel. man de lii amatuma la macha allah mbokk yi mi ngi noonu yaakaar naa dañuy yëkkati jotaay bi parce que fi mu mujjee rek jaratul mu ciy teg benn kàddu parce que communication yombul muy diggante Khadim Ndiaye ak Sa Thiès ak Reug Reug ak Lirou Diane dama la benn affaire Khadim Ndiaye bu demoon ne Reug demal nga léewtoo toog Reug da kay def comprendre nga Khadim Ndiaye ñun tey lañ ko gën a jox cër tey lañ ko gën a bëgg Khadim Ndiaye ni mu bëggee Reug bëggeewu ko sax doomam jim jur comprendre nga kon maanaam jarul ay wax yu ñaaw jarul dara luñ munti wax si saa Khadim Ndiaye ñun duñ ko gëm duñ ko jàpp kon jarul ñuy yàq seen wax di wax mun nañoo wax leneen. ok kon daal seen côté laapee ngeen laal. non ñun laapee la ñuy laal Khadim daal liñ koy wax mooy papa Khadim. bu mu fi nekkati sax di tontu. yaa ngi comprendre bu bés baa la 5 incha allah. Lirou tamit du fi nekkati di tontu de bis baa incha allah Lirou Diane tamit wax dëgg neex yàlla borom xol bu rafet la. Sa Thiès tamit ku yaru la. amaana nag nit. bés dina jot dinañ am jikko bu positif am jikko bu négatif mais Sa Thiès en tant que frère maa ngi koy conseillé ne ko comme nit ñi xamee nañ ko yarute ba fii maanaam bu mu am dara lu mu ciy génne leneen loo xam ne xam nga dañ ko ciy sikki parce que làmb la rek day jeex moom am na lu ko doy sëkk yéen it am ngeen li ma lay expliqué bu le seggee incha allah dinañ xam ne moom gaa yi bëgg a sonal biir rek waaye njaw du mel ni lem macha allah mbokk yi yaakaar naa ne nit la koo xamante bi ni interview am day neex parce que fan yi moom lébu bu dégg olof mosuma koo gis ma bàyyi la nga tàggoo. waaw maa ngi sant ñëpp moo daan taa di wax ne su ma fi waxee loo xam ne maanaam jubul maa ngi jéggalu te xam ne nit laa rek matuma xale laa xam nga ñun weesu wuñu foo xam ne dañ ñuy gàgganti du dëgg beneen bi si topp mooy di ñaan réew mi yàlla na fi jàmm yàgg xam nga di ñaanal koo xam ne maanaam fan si club Reug Reug en commençant par Moustapha Gandiaye wallahi ñooñu mention spéciale président bi ñi si nekk ñëpp bébé Ibou Mbayang Loum Bukar Momo Ngom Fay Police ñëpp Bukar Jonn xam nga ñi fa nekk DG Jaw Khoudia Bilal Baas ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu bu baax a baax su ma limee du ma matal xam nga di teg loxo bi di teg nuyoo bi si loxo Moustapha Prési ñooñu su ma la waxee dara simple ba léegi nii macha allah wallahi di nuyu waa diaspora bi waa États-Unis Espagne ndeysaan da ngay dem sax ba maanaam yow da ngay ruus comprendre nga gars yi dañ lay woo di nuyu Birane Marieur kooku aw ma fayam kooku sama magu bopp la xam nga waa Dawour borom Espagne xam nga Dallu di ko nuyu bu baax a baax a baax Dallu moom mooy loolu Momo lébu gi xam nga di nuyu Momo bu baax comprendre nga di nuyu Abo Fall borom asalem Abo maa ngi koy nuyu bu baax a baax kooku tamit sama mag la sama yëfu bopp xam nga ajjuma waaw di nuyu Seba sama patron xam nga li ma leen expliqué parce que tamit liñ naan maanaam yor liggéeyu jàmbur neexul kooku moom naqareewul si moom xam nga ndax tey jii nii da ngay toog sax moom moo lay motiver da ngay xëy si sax mu ne la non Cheikh démb werante naa si combat bi il faut nga bàyyi liggéey bi dem xam nga di sant ñëpp ku ma nuyul tamit nga xam ne maanaam xelay fatu wallahi di gërëm ñëpp di leen wax ne maanaam ñu waajal ko le 5 incha allah wallahi azim xam nga arène bi moom dinañ ko mokkal ba mokk rumux macha allah mbokk yi mi ngi noonu ñu koy jaajëfal bu baax a baax yaakaar naa ne
pour l'instant ñu ngi ci le 1er janvier bu passé nag incha allah ñu dëgmal la 14 janvier yaakaar naa ne la 14 janvier nag bu jàllee marché bi mooy topp combat bi nga xamante bi ni benn combat rek la may fàttali muy Modou Lo Balla Gaye Reug Reug Sa Thiès yaakaar naa ñoom ñaar kese buñ leen tëjoon arène nationale bañ cee def benn combat préliminaire dina neex dina fees parce que nekk na combat boo xamante bi ni ñi ko tëgg sax muy Gaston Production tëgg nañ ko ba pare te xamuñu lu ñu tëgg waaye nag mbokk yi di leen wax ne leen ngeen continuer abonné ci Gaston Production ñu ànd ak yéen liggéey bi parce que yaakaar naa nombre de abonnement yi fi mu toll tuuti na lool faaw ngeen yéegal ko ñu gën a yéegal niveau bi ànd ak yéen liggéey bi di nuyuwaat waa diaspora bi yëpp ñoom Mbaye Toldo Def Live ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax seen liggéey ci diaspora bi am na solo trop mbokk yi di leen jox dig daje ba beneen yoon ci Gaston Production jërëjëf. Gaston Production, le Don King de l'arène sénégalaise nee na le 1er janvier Balla Gaye 2 à Boy Niang le face to face Guédiawaye Pikine waa Guédiawaye ne ñoo yor lamb ji waa Pikine ne ñoo fi teg tànk waa Guédiawaye ne Balla Gaye 2 ñoo la yabal Pikine dugal Pikine Balla Gaye 2 jaar Icotaf Balla Gaye 2 jaar Rue 10 Balla Gaye 2 jaar tali bu mag Balla Gaye 2 jaar tali bu bees gaay naan ko Balla Gaye 2 dinañ la tëbali gaay naan ko déet Balla Gaye 2 waa Boy Niang dàqi ko waa Ama Baldé dàqi ko ma ne le combat du premier